asalaamaaleykum dafa am ñu fi doon laaj di wax ne dafa am ñu wax ne ñi nga xam ne dañu leen a rey ci xew-xew yi mooy xeetu manifestation yi moo xam yi xew fan yi ak yu ko jiitu mu ne ñooñu ku ci dee da ngaa xaru maanaam kuñ ci rey rek da ngaa xaru man nag damay faral di wax ne maanaam réew mi fii dafa am benn xeetu légèreté boo xam ne daf fi am mooy nit ñi dañuy wax ci diine waxin wu oyof boo xam ne da ngay jël rek ab wax jël sànni nit ñi tamit jël ñi xamul jàpp ci loolu di ko relayer alors que loolu saxul ndax li may wax tout le temps rek foofu la nekk xam nga da ngay gis ñun à chaque fois dañuy ñëw di wax di indi téereb yàlla di wax li yàlla jàngale te loolu yàlla jàngale moom la doon jottali loo yonent bi nga xam ne yonent bi njàngalem yàlla képp la doon jottali moom amul njàngaley boppam yéen ñu jàngaloon leen yeneen i wax yoo xam ne yonent bi bàyyikoo na fi lu yàgg ci ay jamono ay buur ay nit saxal loolu muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ñu jël ko yaatal ko tasaare ko presque adduna bi yëpp di ko jëfe jàppee ko islaam alors que dara boolewu ko islaam léegi nag su nit di ñëw di wax li yàlla wax ngeen taxaw di wax yu kenn xamul yoo xam ne ñi leen koy wax lañu leen wax amul benn delluwaay suñ ñëwee wax ba pare ñu bëgg leen a kàmbal naan leen déedéet kii li muy wax suñ mag ñi nii nàngam alors que diine ji du diine mag ñu njëkk ña mooy ñuy tuddee salaf yi du diine mag ñu mujj ñi mooy ñu ñuy tuddee suñ mag ñi fii diine yàllaa ko moom kenn fekk ko ci yonent bi sax moomul diine amu ca dara la ko yàlla santoon mooy jottali am njàngaleem te ci loolu la sax ba bàyyi koo fi ba njàngaleem yàlla mat ci kanamam léegi nag nit su ñëwee di wax ne ñi nga xam ne dañ leen a rey ci xew-xew yi dañoo xaru xam nga loolu tamit wax dëgg yàlla xaru ku mën a doon xam nga ne ki xaru mooy ki rey boppam ki ñu rey nit mënul wax ne kooku dafa xaru ki ñu rey kooku nit mënul wax ne moom dafa xaru rawatina ci circonstances yi nga xam ne maanaam ci lañ leen rey muy ay nit yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne dañu leen a tooñ ñu jug ne dañuy kaas ngir seeni àq ak seeni yelleef ñu rey leen ci loola ñu ay nit wax ne ñooñu dañoo xaru te damay joxe benn exemple bu gàtt suñ demee fii ci Palestine jafe-jafe yi nga xam ne dinañ koy faral di am ak waa Israël nga xam ne ci seen wàllu suuf soosu nga xam ne fa lañ dëkkoon depuis ci seeni maam waa Israël ñëw mel ni dañuy di def li ñuy wax maam xeetu colonisation di nangu seeni suuf di leen xatal ci seeni suuf di nangu seeni kër di ko toj ñu dem ba daanaka ñu mujj xat ca fa nga xam ne fa lañ dëkkoon ca cosaan mooy kon ñu mujj xat ci seenum réew jamono bu ne ñuy faral di jug di jàmmaarloog waa Israël ñu fay rey ay nit ci waa Palestine yi fii ci réew mi da ngay gis ay nit ñu jug di kaas loolu mu jaral leen ñuy manifester di wane seenu naqar ca la nga xam ne mooy xew foofu ak nit ñi nga xam ne dañ leen fay rey est-ce que dañuy wax ne ñooñu dañoo xaru wala ñoom suñuy kaas ndax dañuy kaas ndax ñooñu dañoo xaru te ñooñu soo demee ci seen dëkk ñoom lu ñuy wax dañuy wax ne ñoom ay shuhada lañ mooy ay martyr lañu donte nag baatu shuhada la muy firi ci alquran bokkut ak li nga xam ne sens bi nga xam ne moom la ko nit ñi di jox ñuy wax ne ñooñu ay martyr lañ nga ñëw fii ci dëkk bi nit ñi maanaam di manifester ngir di wax ne dañuy wane seen naqar ak di wax ne dañ leen di jàppale léegi yéen ci seen réew bopp situation boo xam ne li ko waral ñëpp xam nañ ko xëy na mbiru politique la ay nit jug nañ jàpp ne ñoom dañ leen a bëgg a xañ seen droit wala boog la nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg dañoo bëgg a dox seen diggante ak loolu ñoom ñu jug ne dañuy jàmmaarloog ña leen ko xañ ñu ray leen ci ngeen ne ñooñu dañoo xaru xam nga lii lay wax xam nga lii soo xoolee mooy li may xeetu légèreté bi nga xam ne moo nekk fii te nit ñi dañ koy topp di relayer yooyu dem ba mu jaral leen ñu koy laaj ndax ñi ko laaj dañoo bari mu mel ni kon loolu mbir mu leen yitteel la mbir mu leen ñor la te loolu ngeen koy wax ci dëkk boo xam ne gis ngeen ñoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo xam ne dee nañ seeni waajur ñu ngi toll ci naqar ngeen ñëw di wax naan ñooñu dañoo xaru te soo dañoo xaru mooy kon fan lañ jëm ëllëg
mooy safara lañ jëm. ñoo xam ne seeni parents ñu ngi toll ci tiis nii ñuy yëkkati xeetu wax yi di ko wax ba mu jaral nit ñu bari ñuy envoyé ay message ak di def ay commentaire di laaj lii. xam nga loolu dafa jéggi dayoo waaw ndax damay wax ne diine daal wax dëgg yàlla diine yàlla lu leer la lu kenn ku ci ne mën a bàyyi xel la xamal ko boppam. yàlla soo demee ci alquran dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili illa an takuna tijaara an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. mu teg ci ne wa man yafaal dalika hudwaanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana dalika ala allahi yasira. yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen lu dul ne dafa nekk njaay moo xam ne da ngeen koo gërëm loo. yàlla teg ci ne te bu leen rey seen bopp ndax yàlla kat moom ku am yërmande la ci yéen. mu ne nag képp ko def ñaar yooyu te sax yàlla dafa xereñ ni muy jàngale. xam nga fii nit ñi dañuy gis ne alalu réew mi nit ñi dañ koy lekk di ko lekkee lekkin woo xam ne lekkin wu jaaduwul la te mu nekk alalu mbooloo. yàlla mu ne yéen ñi gëm bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen. xam nga loolu alal joo xam ne dañ koo lekk ci neen xam nga teguwul ci dara. mu ne lu dul na dafa nekk njaay moo xam ne da ngeen koo gërëmloo lu dul na dafa nekk mbir moo xam ne ñun ñoo ci waxtaan ba juboo loolu ci loolu rek la nit mën a lekkee alalu ñeneen. waaye loo xam ne nit ki da koo def ci neen loolu yàlla da koo tere. ci même aaya bi ci la yàlla wax na wala taqtulu anfusakum nga xam ne lekk alalu nit ñi ci neen ak xaru rey sa bopp ci même aaya la ko yàlla tudd. ba noppi yàlla teg ci wax ne wa man yafaal zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana zalika ala allahi yasira. nga xam ne ki nga xam ne dafa lekk alalu nit ñi ci neen ak ki nga xam ne dafa rey boppam yàlla mu ne ku def loola ci nooneel ak ci tooñ mu ne ñi def loola suñ borom mu ne moom dana leen nuus ca safara maanaam ñooñu ñoom ca safara lañ leen di sóob. te mu ne loolu kat lu yomb ci yàlla la. te fii lan mooy jafe-jafe bi ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne seeni àq ak seeni yelleef dañ leen koo xañ ñu ne dañuy jug ñoom di kaas ñu rey leen ca loola. te li waroon suñ demee ba jug bëgg a kaas li yàlla wax ci alquran ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslixu baynahuma fa in bagat ixdaahuma ala al uxra fa xaatilu allati tabgi xata tafia ila amrillah fa in faat fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin. su fekkee ne ñaari kuréel ci way gëm yi dañuy xeex yàlla dane na ngeen defar seen diggante. kon képp ku gëm li waroon nekk sa yitte mooy jafe-jafe am na taxawal taxawaayu defar diggante li nga xam ne moo am jafe-jafe. waaye sa taxawaay warul nekk loolu ku ci dee da ngaa xaru. fan yi sa dégg nañ ay magum jëmm di wax naan ay gëmmal dóor ak ay xippil dóor ak ay kenn xamul yoo xam ne jéggi na dayoo ci ay mag. yàlla mu ne ñaari kuréel ci way gëm yi suñuy xeex mu ne na ngeen yéwénal seen diggante. nee na kenn ci ñoom ñaar su féeteerloo jëm ca keneen ka mu ne léegi nag yéen way gëm yépp na ngeen xeexat ka nga xam ne mooy ña nga xam ne dañoo féeteerlu ba keroog ñoom ñiy dëppook ndigalul yàlla. suñu dëppook ndigalul yàlla nag nañu defar seen diggante ci màndu mooy wax dëgg. nañu defar seen diggante ndax yàlla wax ne wa iza xultum faadilu walaw kaana daa xurba su ngeen di wax na ngeen màndu donte seen wéy jege ñaar la. kon sooy wax kon da ngay suñu waxee fii da ngay dégg souvent dëkk bi ñu naan waa ana màndu ana na màndu mooy wax dëgg. loolu mooy màndu wax dëgg. yàlla mu ne kooku nag su dëppook li yàlla bëgg mu ne nañu defar ñoom ñaar seen diggante ci màndute te yemale
wa aqsitu yàlla mu ne kat inna allaha yuhibbul muqsitiin yàlla moom kat ku bëgg ñi nga xam ne dañuy yemale lañu. kon kay li waroon ci képp ku gëm su jafe-jafe amee mooy yow nga ñëw yor taxawaay bii fexee defar ci màndute ak ci yemale. lii mooy njàngaleem yàlla. lii nag moo waroon nekk yitte képp koo xam ne gëm yàlla gëm na yàlla tamit dëgg ci moom te dëgg rek ñor ko ndax yàlla lu mu ca teg innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamuun. ginnaaw loolu la doog a ñëw ne woy gëm yi kat ay mbokk lañ kon na ngeen defar seeni digganteeg seeni mbokk te mooy na ngeen bàyyi xel yàlla kat kon mën na am mu yërëm leen. kon dëgg-dëgg mbir yi fii la war a nekk su jafe-jafe amee ku gëm daa war a am loo xam ne moo war a doon sa taxawaay daa am loo xam ne moo war a doon sa doxalin waaye warul nekk ñëw di wax ne ñii dañoo nàngam te la ngay wax ku la laaj foo ko teg doo ko mën a wane. te gis nga ñaari yàlla boole ci benn àtte ñaari yàlla boole maanaam ci benn àtte sax ngay wax ki lekk alalu nit ñi ci neen ak ki xaru ñoo bokk àtte ci islaam. ki lekk alalu nit ñi ci neen ak ki xaru ñoo bokk benn àtte ci islaam. kon nga xam ne kon lii la yàlla jàngaleel boppam mu nekk loo xam ne nag kenn ku ci ne war ngaa bàyyiwaat xel xelaataat delluwaat ci téereb yàlla jàngataat njàngaleem yàlla soo ko defee di nga gis wuute gi nga xam ne moom la wuute ak la ñu daan jàngal. te li may wax rek lii daal mooy dëggu yàlla ji ku mu ñor ku ne képp koo xam ne bëgg nga xam lii dëgg dellul ci téereb yàlla képp ku am loo ciy weddi li may wax di nga dund ba dee doo mës a indi benn aaya bi saxal la nga gëm macha allah sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum